internetu M4 TV Bipro Medina TV ak Siweulko TV donc voilà tey ñu ngi fii ci fi nga xam ne moo di Grand Yoff ci site fi nga xam ne moo di quartier bii di Daaru démb dégg nañu benn fee boo xam ne si ni moo fi am mu di rek benn taximan boo xam si ni dañ ko daal di faat maanaam bal lañ ko dóor d'après nag information yi nga xam ne si ni moom lañ jot a am benn ku nga xam ne rek ku jigéen ku ñu doon agressé mu génn moom di ko dimbali si lañ ko tiré ñaari bal ba mu daal di ñàkk bakkanam d'après information yi nga xam ne moom lañ jot alors yéen a ngi gis image yooyu sama ginnaaw maanaam si pneu boobu foofu la mbir mi xewe woon d'après li nga xam si ni mooy ay image mooy xibaar yi nga xam si ni moom lañ jot mu doon ay fait yoo xam si ni ñu ngi faral di dégg souvent fii ci biir réew mi même bu nekkul Grand Yoff kese ay accident wala ay insécurité lu jëm ci wàllum ñi nga xam si ni dañ leen di faat ak lu ni mel mu doon loo xam si ni ñëpp ci Sénégal dañ koy naqar lu tax nag ñu ñëw fi nga xam ne moo di Grand Yoff ngir fekk si ñi nga xam ne si ni ñoo nekk ci jafe-jafe yi si naqar bi ngir jéem a xool ba xam ñoom tamit nan la ñuy def ak ñoom waxtaan ñu wax ñu exactement nan la mbir yi demee ak itam nan lañ koy dundee et tout voilà donc yéen a ngi koy gis noonu ci ginnaaw image yi am na ñenn itam ñoo xam ne tamit ñoo bokk ak ñoom ñu ngi fi mais aussi d'après information yi nga xam ne moom lañ jot tamit ñu ngi xam le ni ba léegi ñoom jotaguñu koor bi ñu ngi xaarandi rek ba xam ban nañ koy jot ngir daal di koy mën a jébbal boromam gis nañ tamit ñi nga xam ne ñoo di takk der yi ñoom it ñëw nañ fi daal di def li nga xam ne moo di seenub liggéey muy ay enquête ngir xam lu ni mel kan moo ko def ba kan moo def boobu lépp ñaawteef ngir rek ñu daal di xool nan lañ ciy def lu jëm ci wàllum insécurité nag tout à l'heure ni ma ko waxee woon ñu ngi koy dégg fu nekk ci biir réew mi te itam jot na ñu daal di ciy taxaw ngir indi ci ay saafara ndax kat lu ni mel doonul loo xam ne si ni lu war a wéy la file ci biir réew mi alors su ngeen ñu toppee mbokk internet yi ñu essayer trouver quelques ci ay intervenants yu nekk fii ngir waxtaan ak ñoom ba xam nan la ñuy def rek ba xam li nga xam si ni moom moo fi xew. waaw maa ngi tudd Abbas. ok alors gis nañ li nga xam ne si ni moom fa xew ni ki démb muy lu metti loolu benn taximan boo xam ne si ni moom la ñu daal di faat ni ki démb alors nan la nga gisee mettit boobu noonu ak itam nan ngeen ko dundee fii nii. waaw ñu ngi koy mettitlu ndax suñu dëkkandoo la suñu waay la nit ku baax ki nga xamante ne moom xamul lu dul liggéey wàcc loolu la xam waaye nag comme ni la ko yàlla natoo muy lu ñuy wax agression ñun nag mu ngi si wax lu bari comme yoon mu ngi nekk di def liggéeyam ñu ngi toog di xaar mais bëgg nañ daal instant bi éclaircissement bu gaaw ndax fii rey dafa bari Grand Yoff lu ñuy dégg ay mort dafa bari tout récemment amoon na booy gardien bi fi nekkoon fii rey nañ ko mais amul suivi ñi la ñuy ñëw rek gaan comme cri de cœur duñu dëkk micro ñuy wax mais après zéro waaw yeneen mort am na fi tamit mais bii moo ci mujjee dañuy ñaan yàlla daal état bi nguur bi ak ñi nga xamante ne ñoo yor kaaraange ñu def seen liggéey gars ñu mën a teel a éclaircir affaire bi ndax franchement métti nañu bu ñu waxee ne métti ñu dañuy wax lu ñu neex lii dafa ëpp fii Grand Yoff lu ñu wax ñu ne Grand Yoff mort franchement ngelawaay nañ si gaaw quoi te bon ñu ngi lancé aussi appel à son excellence ak ministre de l'intérieur ak ñi nga xam ne ñoo yor kaaraange gox lii nag dafa mel ni population bi ñoo war a jóg ci lii population bi ñoo war a mànkoo dañu war a mànkoo xam nga ndax mbooloo mooy doole am na li nga xamante ne ñoom ñoo ko ci mën a jëlee ak commissariat yeeg police accompagner leen ñu jàppale leen ci li nga xamante ne tey mooy agression bi nga xamante ne ak insécurité bi fi am yaakaar naa ne du état kese moo mën a ñëw li rek raxas lii non foog mu am complicité population bi aussi mais démb ban heure la mbir yi am ak nan la amee fii nii bon ñun fajar gi daal la ñu dégg de ay coups waaw ay coups solo mais xamuñu na laak naka la nag franchement loolu daal yoon moo ñu ko mën a leeralal ndax loo fekkewul si saa si mënoo ko expliquer waaw dégg-dégg ni lañ si am ne rek waaw lu jëm ci wàllum peine de mort bi nga xam ne si ni bëri na si sénégalais yoo xam si ni ñu ngi koy réclamer parce que nag li nga xam si ni moo di ay agression bëri na tellement récemment bi nga xam ne si ni moom moo amoon Pikine Technopole di Aziz Dabala fekk nañ ko ci këram moom ak ki nga xam ne moo di Nevam ñu daal di leen di rey ba léegi ñu ngi topp enquête bi tey ñu gisaat leneen loo xam si ni ku wàcc d'après luñ jot comme information ni da doon dimbali ab ndaw daal di koy faat mais est-ce que jotul tamit ñu delloo si li nga xam ne moo di peine de mort ku rey ñu rey waaw bu dee peine de mort dañ ko doon appliquer ba léegi nii appliquer kuñ ko comme ñëpp a ngi koy réclamer peine de mort mais ngelawaay nañ appliquer peine de mort ndax lii nii mu bu jeexul sax mu wàññeeku au moins c'est la moindre des choses ndax tamit lii bu gars yi bu fekkee ne carrément dafay des seen xol nii après xam nga
muy am luy daw seen xol buñ naree riposté wu day andi leneen kon donc li nga xamante ne mooy peine de mort gars yi ñu ngi koy réclamer dañ ko appliquer mu jeex loolu daal la ñuy ñaan. alors ci wàllum libération yi nga xam si ni tamit parce que yenn saa yi ñu dégg ñu ni ki nga xam si ni def na lu ni mel bañ ko jàppee yàggul woon ñu libéré ko après mu ñëw maanaam dañuy gis nit def dara ñu bàyyiwaat ko quelque temps mu ñëw defaat métit boobu mu nar a indil beneen coono ñi nga xam si ni ñoom ñoo ñàkk alors loolu tamit lan nga jàpp ne war nañ gis loolu daal yaakaar naa ne ñun ñëpp ñoo ko gisandoo gis nga kaso gi nii gars yi dafa mel ni moom xam nga kër lañ ko jàppee dem tëji nelaw génn. mais yombul tamit. non damay jàpp ne dafa yomb yow ñu jàpp la nga def benn délit bu ñëpp di coow nga jékki-jékki comprendre nga. nga xëy suba ñu gis la ngay traîner waat si mbedd bi def lu la neex yor su lu la neex di traîner nu mu la neexee après yow mi nga xamante ne tey yow da nga def jéeye boobu noonu tey ñi ngi ko def tey yaa ngi leen romb tey seen xol day laaj quoi. te su boobaa riposte bu amee dañuy ne nit ki warul fayul boppam. ndax yoon am na. mais yoon bu fekkee dafay jàpp yow nga def benn crime 1 mois 2 mois ñu libéré la. saa yi loolu neexul ci xol. yoon daal dañuy réclamer peine de mort nañ ko def quoi. waaw ndax affaire yi moom fii moom sa waay foo laal rek. mu ngi metti te bu ñu waxee ne peine de mort ku si nekk na nga xalaat ne am nga doom am nga jarwaat mais sooy defar. bul xalaat booy xalaat rek doo def. waaw bu dee peine de mort dañ ko war a appliquer nañ ko appliquer mu jeex. mais lan nga jàpp ni moo waral agression yu bëri yi nga xam si ñu ngi koy faral di gis souvent si biir réew mi. waaye agression yi léegi dafa métti rawatina faat bakkan yi rey ay crime paaka ay pistolet ngay dégg léegi loolu moo fi am te loolu nii jamono ji waaye kenn mën na la wax si ban fànn la booy di reye bu dee drogue bi ñuy dugal fii wala yàmbaa ji ñuy tox ak yooyu noonu comprendre loolu état bi moo ci war a jël ay matuwaayam ndax yaakaar naa ne loolu rek moo fi nekk booy mënuñu ne dañuy rey ba pare dañuy lucide di tux wala di drogué wu affaire yooyu noonu et puis sax li gën a metti mooy dañuy def yeewu kalu c'est-à-dire da ngay xëy doo liggéey. ñàkkum xëy mi quoi waaw ñàkkum xëy mi da ngay xëy suba ba ngoon doo def dara léegi nga toog guddi nga da ngay nit ki du muy dem di ñaxi ji yow ngay ñëw ne da nga koy agressé wala di dem di sàcc ji. mais loolu moo fi bari loolu moo tax lii nii rek ngeen koy dégg crime yi ñàkk xëy kese. ñàkk liggéey rek ñàkk yu ñor te et puis booy dañu bëgg alal te duñu liggéey aussi dafa yomb. dafa yomb quoi. alors merci beaucoup. maa ngi tudd Souleymane dëkk Grand fii nii. alors ñu gis démb ci suba ñu am benn mbir mu fi xew mu di koo xam dañoo faat bakkanam mu di rek koo xam si ne ab chauffeur la woon d'après information bi ñu jot doon dimbali nit ñu daal di faat bakkanam est-ce que yombul tellement faat yu bëri yi nga xam si ne ñu ngi koy gis ci biir réew. waaw loolu moom dëgg la quoi ndax ki ñu faat nii. suñ dëkkandoo la magam tamit suñu xarit la ñuy ànd. mu doon nit koo xam ne ku am njëriñ. mu doon ko am njëriñ ci fi mu dëkk doon kuy dimbale famem doon soutien de famille gëm liggéey ak jaamu yàlla fonk boppam la ñu rey nii daal te jamono ji dafa dem ba yàqu ba nga xam ne kenn xamatul fooy muccee ndax da ngay tëdd sa kër sax doo mucc ndax ki nga dëkkal mun na la rey bu dul loolu mun ngay génn di doxi nit dajeeg yow gis nga yor dala mu lay agresse di la rey jamono bi daal dafa yàqu te su yaboo daal ku ne booy dem nga jël sa matukaay mooy gën a wóor daal. alors lu jëm ci wàllum peine de mort est-ce que jotul ñu andiwaat ko ci Sénégal parce que yomb na trop nit rey fi doomu jaamur dem après voilà quelque temps ñu génnewaat la bàyyi la ngay dem. waaw mais peine de mort dañ ko war a appliquer parce que l'islam dañ ne ku rey ñu rey la ku jam ñu jam la comme jam. bu tolloog ni nga jamee kooku noonu mais su fekkee dañu nekk ci dëkk bi di bayal lu ñëw ñu bàyyi mu jàll wala ñu wax ci ñaari fan ñett bàyyi mu jàll kon lii du mun a dañ ci dëkk bi day continuer waaw ndax nit da nga war a dem uti looy def mais doone damay xaar nit ki sama morom liggéey ma koj ko agressé ko wala ma ñëw gis muy wuy téléphone ma romb ak sama moto di këf li mu yor waaw tant que ñu ngi bàyyi lii di ko nësal dëkk bi du mus a dem. te lii day continuer. ani corps bi actuellement jot ngeen ci wala kenn jotaguñ ci. non corps bi moom jotaguñ ko quoi moo tax. waaw mais nag ñu ngi koy ñaanal daal fi mu jëm gënal ko fii mu jóge ndax nit ku baax la woon fonk na dëkkandoo yi ku mu romb. nuyu la jox la cër bi mu la war a jox. waaw macha allah quoi mais nag xama rek ku ne moom sa bés fu mu jotee moom kenn du si mën a wax la. mais tamit mbir yi bu mu amee yéen nan ngeen ko yëgee da ngeen jékki-jékki rek dégg ay tiré wala amul kenn koo xam se ni bu signalé wu et tout après aussi lan ngeen fas yéene def. noonu la demee nag parce que man moom jour boobu suba gi dama jógoon tëddaat quoi mais man dama am mag boo xam ne chaque fajar day yeewu di dem joobi quoi. mais lendemain bi nag moom si laa yëg affaire bi si la ma ko expliqué mu ne moom depuis bi mu yeewoo ci fajar bi
déggoon na nit di tirer deux tirs la dégg mais bi mu ñëwee xool gisul agresseur daal wala dara quoi mais moom noonu la xamee affaire bi si la ma ko expliqué quoi. mais tamit d'après luñ joxe maanaam ki ñu faat ci buntu këram lañ ko faatee mu doon loo xam si lu doy waar lool. waaw moom oto la yor day yeewu fajar am ñu muy jël di leen yóbbu ndax day liggéey quoi noonu la demee mais nee nañ daa am matériel bagage yu mu jëloon. am ñu mu yóbbu ñëwaat di jël si yeneen yi léegi ci la dégg coow li nag xama rek après noonu la fa demee. ci man li ma dégg nag quoi ndax nit moom loo fekkewul dégg naa nga ci. alors lu jëm ci wàllu insécurité bu bëri bi nga xam si ñu ngi koy pas Grand Yoff kese lan nga jàpp ni moom mooy war a doon saafara bi pour ñu mën ko. waaw ku ne tamit xam nga ñun fii boole lañ tàmmul quoi ndax da ngay dëkk ak nit. muy def naka sudul noonu. ngay naax kii de sama doomu dëkkandoo la wala sama doomu lii la daal. dëkkandoo bi daal ngay sàmm ka nga dem yow sax gis koo xam def ko tu ñaawteef la nga dem ne kii lii lay def. doo ko nangoo def da ngay gis ne kii lii lay def mu doon lu ñaaw mais da nga koy bàyyi noonu di jéem a dëkk ak moom di def ak moom noonu. mais su fekkee tey day def lii. da siy génn suba day defaat loolu da siy génn kon danaan lii nag moom mooy mun a wëy mooy continuer te lii buñ ko seetaanee moom day gën a yàq dëkk. mais su ma comprendre ñi nga xam si ni ñooy defkatu ñaawteef yi ñun ak ñoom ñoo dëkk. non ñoo dëkk mais yenn saa itam ñenn ñi dëkkuñu fi dañuy taal seen dëru wala yooyu. ñëw ba sa koñ def li ñuy def taalal seen dëru dem yu si ëpp noonu lay demee. ok merci beaucoup. merci. jaajëf.